voilà mbokk internet yi nuyu nañu leen bu baax a baax, sant nañ leen itam, gërëm leen. Information bi mooy Badiakhaté mi nga xam ne ab activiste républicaine la, ñu koy gis itam mu nekk administrateur Batou Dëgg. Moom nag lañu jot ci xibaar ne waa division des investigations criminelles dañu ko daal di jëli foofee ca Pikine ca këram. Li ko waral bokk na ci fan yi de visite Jean Mélenchon mi nga xam ne ñëw na fi ñu doon wax lu jëm ci promotion goor jigéen, lu président de PASTEF di premier ministre bu Sénégal itam nga xam ne moo ko doon dalal. Am ay kàddu yoo xam ne nag daat na koy wax ci rek promotion goor jigéen, nag na nga xam ne loolee sax war naa mën a andi diggante Europe ak Sénégal jaxasoo, muy kàddu yooyu nga xam ne wax na ko nag ku nekk ak dégginam. Waaye yaakaar naa la mu wax sax foofee ca télé nasaraan yi, ña nga ci ànd ak naqax ci kàddu yooyu nga xam ne Ousmane Sonko daat na ko wax. Mu daal di def live, dem na sax bay wax ne moom moomee kenn mënu koo jàpp, kenn mënu ko convoqué, kenn mënu koo tax mu ñëw buy si, ndax lan dafa yore ay preuve. Li ci am nag mooy tey ji da ci altine ji ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yooyu nekkee foofee ci division des investigations criminelles ñoo ko daal di jël si waxtu ñuy ñuy wax ak yéen, mi ngi foofee ci seen ay locaux. Waaye tam ñu ngi koy déglu, la mu wax mooy daal du tontu laaj ak tontu yi nga xam ne dox na ci seen diggante, loolee itam du ci wuyu. Waaye li ñu jàpp ne bokk na ci yenn yi nga xam ne ñu ko koy toppee bokk na ci diffusion de fausse nouvelle, ndax dégg ngeen la nga xam ne wax na ko Ousmane Sonko. Waaye tamit kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko teg ko kooke ci colonel dem bay wax sax ne yoon mës na ko teg loxo, newoon na nag am na ay preuve. Du ñàkk ne itam xam naa bu avocat am ñëwee rek dana jàkkaarloo ak moom. Bu ko defee itam preuve yi nga xam ne daal dina koy am mu jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy enquêteur yi, ñu dañ ci jox dig daje di leen ko toppal. Ndax fii ak suba lépp loo xam ne rek am na ci dañu ci dellu soit ak yéen leeral leen ko. Nii nag lañu koy defee à chaque fois bu information amee fii, ñu daal di ci ñëw faram fàcce ko. Li ngeen xam ne tam bëgg ngeen ñu waxtaan si ci commentaire yi ngeen bind ko, bu ko defee ñu daal di leen koy defaral.